منسل وقى بعصبلة وخير منسل حباب بسملة صل بتسليم على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool. ñi toog ci jataay bi rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk ci suba ba léegi ñuy sant Serigne Touba bu baax ci boole gi ñu boole ci jataay bi di jiital ay nuyoo ak i cant ak i siyaar yoo xam ne ñu ngi ko tibbee ci suñu xol jëme ko ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi jam tàmbalee ko ci Serigne Fallou Guèye mi nga xam ne doomu bàyyi Serigne Guèye ñànk la waaye ñu foog siyaar yeeg yépp nag ak nuyoo yeeg ndokkeel yi ak jaajëfal yi ak ñaan yépp teg ko ci loxol Serigne Souhaïbou mi nga xam ne ku ko xam-xame ko ak moom te liggéey bi mu ànd ko moom ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal moom suñu Souhaïbou yépp ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ci suba ba léegi ak bañ tàmbalee barab bi ba léegi ak biñ koy xalaat yeeg ak luy tax mu ñoŋ ak luy tax mu tege ci aw yoon ba mel ni ko sëriñ bi bëgg yépp mboolem ku ci jàpp ak noo ci jàppee ak xalaat yeeg yépp ñu ngi ñaan suñ borom dugg la ci biir cant yi ak ñaan yi ak jaajëfal yi waaye nag ñu gën a sant bu baax Sëñ Fallou Guèye mi nga xam ne moo ñu fi dajale di ko ñaanal Sëñ Tuubaa mu defal ko tawféex defal ko kàttan defal ko ak wér ak man ba li mu yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci waar yi mu nekk suñu borom may ko kàttan gu mu ko defee ak képp ku ko yéene ak ku mu ko àndal ndax lii sedd na ab xol lool ndax boo fexee ba nekk ci dara nekk ca ba yàgg nga wutal ko ab barab nga fexe ba la nga nekkoon barab ba nga ko wutal doo fa gis kenn ñu naan kii lu muy wut fii doo fa fekk kenn itam ñu naan kii lu muy wut fii barab boobu barab bu am solo la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la te yaakaar naa ko xool barab bii ni mu mel ak nii nga xam ne noonu lañ ci defee yéene te xam naa yéene ji sax kàttan gi bu àggee fi yéene ji nekk bu fa kàttan gi àggee dana weesu fii ku xool barab bi xam ne barab bi barab la boo xam ne kenn ku nekk soo fu duggee sa xol dana sedd sa xel dana dal sa yaakaar dana dëgër kon Sëñ Fallou dañuy wax ne nit ki li nga xam ne moom lañ ko yare ak liñ nàmbatal ci moom rek ak lim mokkal buy tari moom rek la mën a tari ñi nga xam ne dañoo nekk ci leneen ci misaal ki nga xam ne dafa baaxoo defar ay ndënd yi ñuy tëgge soo ko fekkee fa mu koy defaree soo ko laajee loo am lam am rek la mën a génneel ki nga xam ne dafa baaxoo itam nekk ci meneen mbir moo xam ne mbir mooma loolaay foor moo xam tëgg bi nekk ci mbaar mi la moo xam jaaykat bi nekk ci marché bi du commerce la moo xam jaaykatu gerte la moo xam jaaykatu glace ku mu mën a doon la muy yëngu rek boo ko ca wonee ci la mën fooram boo xam ne boo ko ca laajee ci loolu rek la mën a wan soo ko laajee itam la mu doon def loolu rek la mën a ubbi wan la ko moom nag fi mu jaar ak ay maamam ak i baayam yëpp boo ko toppee ba ca cëslaay la da ngay xam ne kon buñ ko jàngalee foo loolee nga xam ne moom la ay maamam jàngoon ay baayam jàng ko bu tari jotee lii rek la mën a tari ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadul Fadal wala boog ma tàmbalee ko ci sax ci way juram Baye Serigne Guèye ku ko xame ko diggante ñaari kippaar yi kippaar ak Sëñ Abdou Lahad kippaar ak Sëñ Souhaïbou te ku ne xam ne diggante Sëñ Souhaïbou ak Baye Serigne Guèye ba képp koo xam ne dama jëlale nga bokk ci dereti Baye Serigne Guèye sax dama ko jëlale waaye boo jaaree ca daaraam képp am na mandarga wooway am woo xam ne ku ko gis xam ne yow mi ci daare Baye Serigne Guèye nga génne dama jëlale nag nga nekk doomam kon Sëñ Fallou mii jaarale gi ñu ko jaarale foofee nga xam ne fa la ay baayam jaar ay maamam jaar fa loolu rek mu indi meññat mii nga xam ne moo tax kenn ku ci teg sa bët sa xol sedd ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi kon lii ko Sëñ Tuubaa xiir ñu toqantal ko ci
mu tàmbalee ko ci yéeneem ca ba muy doo ko tàmbali di ko bind ci ay alliwa di ko bind ci ay kayit yu ndaw di ko bind ci ay fegg tàmbali ndànk jàpp googee mu jàppoon mu bayiwut ba tax ba mu tollee ci war a feeñal ab tolluwaayam ak bëgg-bëggam mu demee nii mu ci sant nag ñu ko ci sant nag bu baax a baax ndax lii damaa jàpp ne dafa bokk ci pàggu teefi Sëñ Tuubaa yi ndax am mbind dafa am cosaan ci diine muy bind ndax lépp xam ngeen ni alxuraan sax bi nga xamee ne wahyu gi mi ngi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu koy dajale dañoo woo saxaaba yi kenn ku nekk la nga ca xam bu dee mbind la nga génn ko bu dee loo mokkal la nga indi ko tari ko wax ko ñu bind ko doog ko mën a yaxal mu nekk kaamil kon bu bind moomee amutoon ak mokkal ga te am mbind mokkal a koy jiitu mokkal googee ak mbind moomee moo fi bàyyi alxuraan te alxuraan ci la ñu mën a niitoo suñu diine kon day mel ne mbind moom cosaan la ci lu mu mën a doon rek mbind cosaan la ca rawatina ci diine lislaam rawatina nag ci Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne kawteefam dëgg mooy mbindam karaamati xattu yet yi la waxoon te it booy xool ci xasida yi amul ci genn xasida wala boog lu néew la ci ak xasida nga jàng ko ba mu jeex te gisoo ci sëñ bi tudd ci ak xalam wala mu tudd ca këyit lu mel ne xirtaas wala mu tudd ci ak xetan lu mel ne aw dogit wala mu tudd ca loo xam ne day mandargaal wala ay aqlaam da ngay gis ne kon loolu lépp day mandargaal màggaayu mbindum Sëñ Tuubaa te ku ne xam ne sëriñ bi amoon na ay spécial ay bindkat yoo xam ne ku ne xam ne ñooñu ay bindkat bu ñu leen tuddee rek da ngay saxal day daal dem ci mbindum sëriñ bi ku ci mel ne sëñ Masamba bindkatu Sëñ Tuubaa la woon ku ci mel ne sëñ Amsutu Jaxate sëñ Moustapha Ali Magey ci bindkati Sëñ Tuubaa yi la bokkoon moo mujjoon sax ñu ko wax sëñ Moustapha Xalima daa nañ ko woowee noonu Moustapha Xalima nga xam ne kon bindkat yooyu sëñ bi leen tànnaloon boppam ak ñeneen ñoo xam ne tudduma leen ay bindkat la ñoon woo xam ne sëñ bi di leen doon sotti lool te sëñ bi daa bëggoon am mbind mu rafet lool bu ñu mësaan wax diw mokkal na alxuraan la muy njëkk a def mooy diglu la nga wax ci ay baat boo noppee mu ne ndax mën nga koo bopp mooy bind ko te doo ko xool nga indi ko loolu la sëñ bi amoon na ci wàccuwaay bu rëy ko képp koo xam ne mokkal na alxuraan mën ko bind amoon nga aw wàccuwaay bu rëy ci sëriñ bi ba ci naari gànnaar yi sax àggoon nañ ci dëgg la sëñ bi fonkoon na alxuraan lool ci buñ ko bindee indil ko waaye it doon na gën a neex ci moom lool boo xoolee mbind ma mu wow koŋ wa noppi rafet loolu dafa bokkoon ci ay kiyam kon am na ñoo xam ne dañoo féete woo woon di bindal sëriñ bi maanaam nekk bindkati sëriñ bi waaye am na ñoo xam ne sëriñ bi moo leen jëloon di leen bindloo ñi nga xam ne dañoo nekkoon bindkati sëriñ bi nga xam ne dañu daan bind di yët sëriñ bi ku mel ne borom weer yi Cheikh Mamadou Fadal ku ne xam ne daana bind di yët sëriñ bi ku mel ne sëriñ Mourou Moustapha ay bindkati Sëriñ Tuubaa la woon mboolem ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kippaaru sëriñ bi amu ci kenn koo xam ne tey jii boo demoon ci daaray kamil wala nga dem ci yenn bibliothèque yi nga xam ne yoonu murit moo ko sos da nga fa fekk ay seeni mbind ku mel ne Sëriñ Buso Elimaan Sëriñ Afi Buso ñooñu ñëpp ay bindkati Sëriñ Tuubaa lañ woon yoo xam ne ñenn ñi dañoo xam ne sëñ bi bëgg na am mbind ñu koy bind di ko indil ñenn ñi dañoo sëñ bee leen doon jox ay mbind ñu di ko bind di ko indil kon bind kon day mel ne lu am solo la ci yoonu murit waaye nag boo ci biir yoonu murit nag mbindum Sëriñ Tuubaa mooy mbindum xasida yi Sëriñ Tuubaa xasida yi Sëriñ Tuubaa moom boo ko dee bind dafa am solo lool ci nit ki nga xam ne moo ko féetewoo di ko bind ndax bari na ci ay mbindi sëriñ bi yoo xam ne buñ ko defutoon comme nii Sëriñ Fallu def bind ay xasida leeralaat ko bind ko nit ñi di ko gis taaral ko ba mu taaru ba nit ñi mën ca teg seen bët di ko xeemeem kon day mel ne am na mbindi sëriñ bi yu bari yoo xam ne duñ ca teg ba ndax bari na koo xam ne fi ne mokkoon ay xasida yu bare te musta gis mbindum Sëriñ Tuubaa loolu it lu yéeme la mooy xasida yi ñu jàng yépp ku ne xam ne ne si mbindum Sëriñ Tuubaa la waaye dañ koo toxale ci mbindum Sëriñ Tuubaa bu ay loxo rafetutoon bañ mën koo toxale ci mbindum Sëriñ Tuubaa day mel ne kon jot ci xasida yi dana jafe kon day mel ni mbind mi kon lu am solo la moo jiitu njàng mi ndax képp kuy jàng ci am mbind nga mën a xool doo ko mën a jàng kon day mbind lu am solo la te sëriñ bi ku mel ne sëriñ Masamba xamoon sëñ bi fonk mbind nga xam ne da ko daan waajalal ay xalima ba ci defukaayu daa yi sëñ bi daan def daa sax nga xam ne ay kopp ay bitéeli xollar comme ni amee woon ay biti ni mu amee woon ay kaasi xollar yoo xam ne ci la daan jëfandikoo noonu la amoon ay bitéeli xollar ak ay bitéel yoo xam ne bitéel spécial la yoo xam ne da daan def daa am itam ay defukaayu xalima am ay fompukaayu xalima yoo xam ne sëñ bi da ko daan wut di ko am nga xam ne suy bind wàccaayu mbind mi rek
day mel ne ni muy waaje war a julli ji noonu lay waaje buy bind Cheikh Mamadou Fadal itam loolu la xamal moom Sëñ Fallu bu masaan bind kaamil yi mu daan jët sëñ nga xam ne buñ jiyee gerte gi buñ suulee gerte gi rek tàmbali na kaamil bi moom noonu addiye yi mu daan gis mi noonu ko daan def moo addiye yu nekk yi mu daan bay ndindi ak di ko bay ci yeneen dëkk di ko yit sëriñ bi bu tàmbalee liggéey bi rek moom tàmbalee na ab kaamil am na ay bagaasam yoo xam ne ay fompukaay yu xalima ci nekk fompukaay yu xalima nga xam ne day mel ne lu amal ne évance nii te dañ koo waajal nga xam ne boo gisee day mel ne lii jamono sax àggagu ci ak ay defukaayu ndaa ay defukaayu daa yoo xam ne bitéeli daa yoo xam ne day wër ne bitéel yi dañ koo waajal nga xam ne nekkul ne bitéel yi lu ne la mën a def waaye daa rek ko tax a jóg ci loolu sax lañ daan sukkandiku ba ci ñun ñi bi ñu ci suñuy daara dangay gis ku mës a jël ku jël ab ndagg mooy poto ndagg yi ñu daan yalwaane jël ko def ci ciment ba mu xaw a kii nga fa bitéeli daa yi nga soxla yépp daa ko ci def lu mel ne loolu amoon na ci jamono sëriñ bi nga xam ne waaye moom lu mel ne ay xànjar la daan doon bitéeli xànjar yoo xam ne ay mbànd lay doon yoo xam ne mbànd mi day def daaj yi mbànd mi def daaj yi mbànd mi def daaj yi noonu la sëriñ bi daan waajale ay mbindam kon day mel ne bu fekkente ne Sëriñ Tuubaa xalimaam diis na lool riisaay boo xam ne tax na muy waajale noonu am mbindam ñi koy bind daan waajale loolu seen mbind loolu moo puus yenkeewal Sëriñ Fallu mi ba tax Asnaal Xaddim soo ko xoolee xool am mbindam fa saasa boo munta jàng sax am gi di ko xool day rafet ci yow rafetaay goo xam ne da nga xam ne lii dayab mbindum Sëriñ Tuubaa rek moo mën a mel nii loolu rek la ci jublu ci barab bi loolu rek la ci jublu mooy wane ne maanaam yitte ji nga xam ne moom lañu war a jox mbindum sëriñ bi ak kawe yi nga xam ne moom la war a kawe ndax booy xool ci mbindi Sëriñ Tuubaa yi am na ci yoo xam ne yi nekk ci ay fegg am na ci yoo xam ne sëñ bi moo koy bind ba nag bu ko joxee Sëriñ Masamba moo koy jël di ko dessin def ci ay rëdd yi ñu koy rëdd ak wërale googu ñu koy wërale di ci def ay rafetal loolu Sëriñ Masamba moo ko ci daan def te loolu lañu ci jublu mooy dafa jubloo màggal mbindum sëriñ bi la ci jublu woon kon loolu mooy li Sëriñ Fallu mii di def nga xam ne bu bindee xasida gi am na mbind moo xam ne bu nga ko bindee mënees na koo jàng waaye nag rafetal ko ba mu rafet ci sa bët nga xam ne boo ko xoolee dalay sawarloo ci njàng loolu moo tax mu jël Asnaal Xaddim defe ko nii mu ko defee kon day mel ne loolu lu am solo la loo xam ne ginnaaw Sëriñ Tuubaa moom nee na xasida yi ca kaw la jógee xasaayid yi min lawhi rabbi tunxalu la wax daf mi ngi ko toxale ca lawhu mahfuus kon day mel ne bu wàccee ba ci ay këyit ñu am tawfiixi Sëriñ Tuubaa namm suñu am ci ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa namm na seeni xel namm seeni loxo bañ mën a am loxo bu rafet jàpp naa ne kon ginnaaw dafa jógee ca lawhul mahfuus ñu doog sottiwaat dayab luñ ca mën a def ci ab coono ba mu mën a rafetaay goo xam ne ku gis dana xam ne mbindum Sëriñ Tuubaa rek moo mën a mel nii loolu yitte ju kawe moo ko mën a maye loolu moo waral Sëriñ Fallu woote jataay bi woote bis bi ubbi barab bi def ko barabu Sëriñ Tuubaa boo xam ne dàkk ko it ci weer yi nga xam ne weer yëpp la Sëriñ Tuubaa fonkoon waaye weer wii ku ne xam ne weeru Sëriñ Tuubaa la waxoon yoo xam ne yaakaar na boo xoolee xasida yi da nga ci gis yu bari yoo xam ne day dudd kasu rajab bin akramani am xasida yoo xam ne rajab la ko tuddee am yu bari yoo xam ne wax na ko ne ci rajab la ko amee dëkk bi bi mu koy sanc ci weeru rajab la ko sanc ak yu baree bari yoo xam ne dana loolu moo waral Sëriñ Fallu mi itam dàkkaat weeru rajab bii ngir mën a taataan te leeri Sëriñ Tuubaa yooyee ak ngëneeli Sëriñ Tuubaa yooyee ci bis bii kon day mel ne Asnaal Xaddim lu am solo la bi ma gisee néeg bi léegi dama ko wax Sëriñ Son bu léegi ma ne ko sama xel dafa dem ci néeg boobu nga xam ne sëñ bi da ko defar lu woon ci njaareem defar néeg bi ba mu yegg mu defar lu ab lal fa saasa ba mu yegg bañ defaree lal ba mu yegg mu defar lu jaafara ba mu yegg mu defar mu defar suuf sa ñu lay ko ba mu set wicci wut ay mbaddi leeñ lal ko ca kaw lal ba mu daal di génne ab fulku bi mu bindoon daal koy fab teg ko ca kaw daal ne néeg bi néegu fulku la nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa kon moo njëkkoon a defar barabu xasida kon ci njëriñ kon bu ñu wut wëlbatikuwaatee nag fabaat xasida yi def ko nii ñu ko def dañuy jàpp ne ñun xasida yi rek moo yayoo lii moo tax ñu def ko nii tey Sëriñ Fallu wax na ko léegi nee na ma la Sëriñ Fallu waxoon la wax ba mu tabaxee jumaa ji ba nopp ba def ko nee mu ko def dafa wax ne Sëriñ Tuubaa fii lañ tolloole la fi waaye buñ ko weesoo la fi Sëriñ Fallu mii Sëriñ Fallu Gay mii itam Asnaal Xaddim fii lañ tolloogun tollalee fi xasida yi Sëriñ Tuubaa yi waaye buñ ko weesoo rek daal ko fi weesale waaye yàlla nañ ko weesu te tal ko te man ko te gën koo jekku te itam lii day nàmpatal gone yi nga xam ne dañoo toll ci jàng te war a jàng wala ñu nekk ci daara war a toll ci mën a bind
ñu war a xemem teef lay doon ci nit ki nga xam ne dafa bëgg a jàng ak nit ki nga xam ne dafa bëgg a mën a bind. ndax su fekkee da nga bëgg a jàng boo dikkee xasida gi boo ko xoolee xasida Asna Khadim boo ko xoolee dana la xiirtal ci mokkal xasida waaye it dana la xiirtal ci bu fekkee da ngay jàng mbind boo xoosee mbindin wi set gim set ak sell gim sell ak rafet gim rafet dana la xiirtal ci yow boo mënutoon a bind sax da nga def yitte ci nga mën a bind ngir Asna Khadim te loolu yitte juree rek moo ko mën a mayee. kon ñi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ci barkeb xasida yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dara taw ko mu yëkkati Asna Khadim def ko noonee mu defoon boromam digganteem ak boromam ne suñ borom def na ko ne jaxala ni Asnal Khadim li man loo fadlun yedoom yàlla na arafi Sëñ Tuubaa yi yëkkati ko noona kawee noona te it Sëñ Fallu ñu lañ ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa nii nga bindi xasida yi ba mu rafet nii nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi koy taamu di ko gis di ko bëgg di ko bàyyi xel bu baax a baax noonee Sëñ Tuubaa waxee ne am na ci xasida yoo xam ne ëllëg yi ma xëy akbar malaaykatul muqarraboon yi ñoo koy kuréel jàng ko am na xasida goo xam ne da ko bind ana hasiyi xasidata yaqra'ul malaaykatul muqarraboon bi hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qabla al-hiqaab wal hisaab loolee nag ginnaaw lu ñuy jàng lay doon kon lu ñuy bind lay doon yàlla na la Sëñ Tuubaa boole ci ëllëg ñooñee di sëpp seeni daal di bindal Sëñ Tuubaa ay xasida foofee yemal xiyam te boobaa ñun ñiit ñu teewaat ko bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy teewe te di ko seere di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa xasida yi barab bi yàlla na ko suñu borom def ci barab yëpp mooy ci xibla yëpp xibla gu nekk boo fa demee fekk fa Asnal Khadim mbooleem lu ab murid di soxla itam bu ñëwee fekk ko fa tam jàpp ne ci barkeb Sëñ Tuubaa képp ku ko yéene itam ñi ngi ñaanal ñaan googu mu kawe te xam ne ginnaaw xasida yi moom sëñ bee ko doon bind ci loxoom day mel ne boo ko dee sotti day mel ne ginnaaw nee na boo ko dee jàng te settantal ko te am ci pëseef ba ma koy bind na suñu borom doon jëflante ak man boo ko dee jàng te am noonu lay jëflante ak yow kon boo ko dee bindit noonu lay demee kon yàlla na yàlla def Sëñ Tuubaa yàlla defal ñu tawfiix ci Sëñ Tuubaa bañ mën a xam bu wér a wér dayab kawek mbindum Sëñ Tuubaa ba mën ko jox yitte ji nga xam ne moom la ko Sëñ Fallu muy jox loolu duñ ko mëntoon a ñàkk yëkkati ci ay kaddu ndax xasida yi li muy kawe buñ ko jàngut duñ ko mën a xam bari na fii ci sama classe gi ñoo xam ne ñu bari bokkal nañ ay xasida mën nañ koo jàng waaye buñ ko bindoon ci aw kayit bañ mën koo gis yaakaaruma danañ ko mën a jàng ba di ko xam ndax ci ñun ñi ñu néew ñoo ci jàkkaarloo mbindum Sëñ Tuubaa gis ko léeg-léeg nga dem ci barab rek ñu génn ko wan la nga xool raay waaye doo ko amoo jot jàng ko sax ba di ko mokkal ndax dañuy jàpp ne boo ko xoolee tuuti boo muy tuuti nga dagg ci yóbbu wala yu demee noonu kon buñ ko sotti wutoon ci ay kayit ku mel ne Sëñ Fallu mii ak ñu mel ne moom sotti ko ci ay kayit mu rafet loolu bañ mën koo gis day mel ne kon yëpp mu ne danañ ko mën a jariñoo kon lu am solo la loo xam ne mat naa yaatal bu baax a baax mata jot dayoo tey jii Sëñ Fallu boo ko neexoon ubbi ko nii rek ne damay wecc ko ay xasida bu ko neexoon def loolu ubbi ko rek ne damay wecce ko ay xasida kon bu ko neexoon mën naa ubbi barab bi def ko barab bu ñuy wecce ko xasida rek du def bis bii woo ci kenn ku fi séen ku fi romb gis ne fii am nga fi yitte nga dugg fi rek jël li nga soxla waaye li tax mu yaatal ko def ko nii daf cee jubluwaale xirtalaale nit ñi ñu gën a xam ne dayab mbindum Sëñ Tuubaa nii rek lañ ko war a jox te it weesu na fii waaye fii la tolloo la ko fi bu ko weesu ko loolu rek moo waral jataay bi moo waral itam xam ne kenn ku nekk la nga am rek ngay wàllee moom amul lu xalimaam ci la mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa xalima gi rek ci la mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa kon ñu ngi ñaan mbokk yépp ñu bàyyi xel loolu bàyyi xel bi barab bi te itam kenn ku nekk ci ñun nga fiy dugg te boo fu duggee ngay wecc ko ci xasida yi di wecc ko ci liy tax a nekk li ñu mandarga mu ñuy mandargaale murid rek am na ci biir barab lépp loo xam ne boo ko xoolee sa xel dem ci murid rek mooy lépp lu baax boo ñëwee ci barab bi am na fi kon nañ fiy dugg te di ko wecc ko te di ko ci jàppale bu baax a baax fu waaye mën a nekk nga di ko ndax xasida gi rafet na mbind mi taaru na ba noppi it naqariwuta ŋàbbu te loo ci bëgg am na fi bu dee dool la am na fi bu dee looy wëlbati da nga am na ñoo xam ne dañoo sawar ci wëlbati di jàng di wëlbati loolu it boo ko bëggee am na fi yépp a fi am comme barabu Sëñ Tuubaa la boo xam ne lii ab tàmbali la waaye bëgg nañ ñeenti xibla yi wër dëkk bi yépp foofu dem fekk ko te bëgg na koo yaatal itam ba mu dem Daaru Muxti dem Daaru Karim dem ci barab yi Sëñ Tuubaa ci Ndindi barab boo dem foo xam ne barabu Sëñ Tuubaa la boo demee fekk fa Asna Khadim yàlla ko yàlla def ci barkeb Sëñ Tuubaa ci barkeb Kazu Rajab gi di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa
lu yàlla mas a barkeel rek lu nit mas a tàmbali rek yàlla barkeel ko rawat na di liggéey Sëñ Tuubaa yàlla na Sëñ Tuubaa gën a barkeel liggéey bi ci barke Sëñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh